waaw kay par la suite gars yi jot nañ information léegi nii ñu ne jàpp nañu waa ji nga xam ne moo def jëf ju ñaaw ji rey ñaari bakkan dem continuer bëgg a continuer sa vie normale loolu nag yow nga ne da nga bëgg màggali Touba maam borom Touba woote si mandute si jullite si doyloo sa borom yow nga ne da ngay dem ci bisam bi nga xam ne ci doyloo boromam dong ci la ko jëlee yow nga am soxla bu ndaw boo xam ne lu ñàkk fayda la nga jël ci ñaari bakkanu doomu aadama ba pare continuer dem di dund ak ay yeneen nit après ñiy wax ku rey ñu rey la Sénégal dafa jot sëkk. à part loolu noonu man tamit damay am lancé bi may messager Sénégalais yi am na ñuy wax naan ay xarit amatul njëriñ mbokk amatul njëriñ pour man non parce que fekk yaa ngi am confiance ci sa bopp rek dina am lëm de confiance yi nga war a dese parce que li ne ci yow ba nga am confiance ci sa bopp xam ne yéen ñi jomb nga ko rek am na ñeneen ñu ko jomb kon mun nga dajalante moom bu baax bi mun nga dajalante bu bon bi mais fekk yow yaa ngi baax rek jàppal ne am na ñeneen ñu baax yu des ci àdduna. leneen tamit mooy suñu yaay ak suñu mag yi ak suñu rakk yu jigéen ñi nañ ma déglu bu baax am na yenn esprit yu woyof yoo xam ne nit bañ a ñàkk jomb def dara yoo xam ne yéen suñu yaay yéen à cause de lui la ak yéen suñu mag yu jigéen ñi ak yéen suñu rakk yi ngeen moytu loolu noonu muy jël seeni doom xale bu ndaw boo xam ne victime la nekk ci yow nga jur ko ba pare nga jël ko di ko nàmpal sa doo ko nàmpal say ween yi ndax ay bañ ween yu wàcc wala ay leneen ak leneen calcul yu kenn xamul wala nga jël xale nga ne doo ko nàmpal di ko jox ay meew yu kenn xamul esprit nit bi day des lu ne la sañ a def lu moo loo xam ne nitewul après ngay wax sama doom ji sama doom fekk lépp yaa ko lor ak boot bi ngay jël boot sa xale ci kanam mel ni ku yor ab golo dindi kerse si nit ki gi dindi yaru ci nit ki dindi loo xam ne lépp ci ba muy xale xamul dara nga ko lor loolu teg ko beneen mu teg la beneen coono si bi màggee waroon la noppal nga nekk di wër di wax di coow fekk yaa ko yóbbee sa bopp. kon suñu yaay soyez bien réfléchir il faut ngeen nekk nit ngeen bañëw dugg ci yenn yi ngeen moytu di tooñ seeni doom yu ndaw yi lii nag moom doy na waar trop ba tax na président Bassirou Diomaye Faye Seydina Ousmane Sonko sama sëriñ maa leen di ñaan occasion la pour ñu taxawu ci peine de mort bi ak niñ ko organiser pour Sénégal mën a bien parce que rey caaxaan yi dafa bëri waxuma dataay yi kii kanaan kon bu maroon ndox bu xëccoo nit ndox bu juróom da jam ko caaxaan yi lay rey nit ah doomu raam la waay